leen ziar di leen bëggee di leen ñaanal tawfiix yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen bu mag bi di Akasa TV bi am mu tele ci poste nga doon boss boole ko di noos tey nag ñoo ngi fii Ndakaaru Njaay jël Jóob di tombeek le 2 novembre 2025 ñu toog ak suñu xarit suñu am di jàmm muy Rijal ñu fas yéene def ak moom émission bu am solo émission boo xam ne ñu ngi koy amee fii ci Akasa TV bi amu ñu tuddee émission bi nag Keppaaru Saloum Keppaaru Saloum nag tey ku ñu dalal mooy Rijal di doomu Saloum di jàmbaar ci Saloum di nit koo xamante ni ku ko gis rek nawloo koo xam ne ku bëgg réewam la ak ku bëgg dëkkam macha allah waaye nag balaa ñoo sori ci débat bi ak waxtaan wi rek dañuy dugg daal di koy jox mu présenté wu incha allahu rabbi ñu daal di continuer waxtaan wi sëñ Rijal ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar. auzubillahi mina sheytaani rajim bisimilah rahmaani rahim sëriñ Saliou borom Akasa TV maa ngi lay fay nuyoo di la ziar di ziare waa Wanaar gi nga xam ne fa laa dëkk bàyyee ko fa ñëw fii nekk fii Dakar maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaye di la dalal sëñ Saliou di la jox sa wàccuwaay yow mi nga xam ne tey yaa ñu dalal fii ci Akasa TV BM. macha allah sëriñ bi am na mbégte bu baax ak kontaan tey jii biñ la wooyee fañ la wooyee sori na lool nga daal di fay jógee fekk suñu fii muy lu ñu neex di mbégte ñu fas yéene waxtaanee itam lu am solo waxtaanee itam loo xamante ni day doxal suñu diwaan waxtaanee itam yenn yu baree bari yoo xam ne am na ci diwaanu Saloum waaye itam balaa ñoo sori ci waxtaan wi dañoo bëggoon a xam yow Rijal nga xamale ñu yow yaay kan Rijal mooy kan. sëriñ Saliou man maa ngi bàyyi Rijal maa ngi tudd Alseyni Cissé dëkk Wanaar gu mag juddoo Wanaar màggee Wanaar sama turu sëru noonu nag ñu ngi naan ko Rijal adduna bu ma yeboone ëpp doole gi yëpp Rijal leen xam Rijal bi nag temps booy la moo tax ñu naan ma Rijal temps booy bi damay résumé rek temps booy bi ma gën a nekk xale dama xawoon a nekk xale bu tribul peut être bëri affaire nag sama benn xarit bu ñu bokkoon daara mu xool ma rek na ma neexu ba neexul waaye yow yaay Rijalu laay góor yàlla foofu la turu Rijal bàyyeekoo. macha allah looloo indi Rijal tarkala Rijal ñi gën Alseyni ñi gën koo xam ci Rijal macha allah waaye itam muy lu am solo loo xam ne tuddee na la ko muy góor yàlla lu jafe itam wane gi nga ko wane nag moo tax ñu tuddee la ko waaye ku la xool itam xam ne loolu lu wér la ci yow waaye Rijal ba tey ñu daal di dugg ci waxtaan yi daal di xuus waaye ne mooy sa diggante ak Aliou Tyson yow Rijal sa diggante ak Aliou Tyson ak taxawaay bi nga xam ne moom nga am ak Aliou Tyson ak fu ñu gis Aliou daana fa gis fa Rijal fu ñu gis Rijal daana fa gis fa Aliou taxawaay bi mel noonu ndax tey booy xool commune Mabo yéenay maire bi gën a mag ci commune Mabo te yéen la it nit ñi topp yéen la nit ñi di séntu ci lu bëree bëri Rijal ñu bëggoon nga xam ne ñu yow ak sa diggante ak Aliou. Baye Sall man may Rijal nekk nit ku xam ne nii su ma jàppee du ma bàyyi Aliou Tyson dëkk Wanaar nekk doomu Wanaar yàlla dénkul lim ko dénk man nangul ko ko bu baax a baax man dama naan bu may dugg ci wàllu politique sax Aliou moo ma ci dugal bu Aliou bàyyoon politique tey damay bàyyi politique mosuma yëngu ci wàllu politique Aliou mi nga xam ne tey mooy doomu Wanaar nekk deretu Wanaar ma nekk deretu Wanaar lii moo ma dugal ma ànd ak Aliou ci politique waaye Aliou dañu doon ànd démb tey soog a ñëw suñu waajur yi. kon yéen seen ànd yàgg na. waaw suñu ànd yi yàgg na ndax suñu waajur ñoo doon ànd sama papa ak papaam ñoo doon ànd sama yaay ak sama papa ñoo doon ànd doon doxlante lu nekk Aliou sama papa moo njëkk a tuddee yaay Aliou doom ci Wanaar. ni kon sama diggante Aliou ànd bi du tey loolu wala démb la woon tey soog a ñëw ñi nga xam ne xamuñu nag dañuy jàpp ne Aliou maanaam dafa gagné mairie ba ma ñëw tafu ci ko dem déedéet Aliou bi ñuy ànd boobu déggagul adjoint maire sax booba déggagul adjoint maire suñu waajur yi ñoo doon ànd ñu ñëw ñun continuer loolu yàlla dogal ñi ànd man ak moom di dugg fu nekk di dem fu nekk ba yàlla def mu nekk adjoint maire ñu continuer di ànd ba yàlla def ko maire Aliou bi keroog bi mu gagné maire bi keroog fekkul ma Saalum dafa gagné maire bi ci guddi gi ma xëy ñëw Dakar ñibbi si waat nekk continuer sama liggéey. macha allah kon yow mel na ni suñu la déggee yéen seen ànd yàgg na démb la woon te gi doog a ñëw waaye ñu gën a xuus si waxtaan wi nga xam ne gën a tënk temps bi waaye mu mel ni tey jii yéen yow Aliou mënuñ koo gis te gisuñ la ndax taxawaay boobu boo koy xool ni nga ko expliqué démb la woon tey door a ñëw tey it mu mel ni démb ba tey dara ñaawul te tey day gën a rafet léegi nag ñi gis leen ngeen ànd ci wàllu politique bi fu ñu gis Aliou ñaari gis la fa gis sa taxawaay gis sa yitt yi nga taxawee ci Aliou ak commune bi yëpp dañoo bëggoon a dugg laaj la itam mooy yéen sooy xool 2022 ngeen jël mairie bi 2022 ba ngeen ko jëlee ba léegi yéen a ngi ci yan projet yoo xam ne teg ngeen ko pour nit ñi mën koo gis yoo xam ne ni sotti na ba pare. Baye Sall li ñu teg ci ay projet yu sotti mënuma toog sax bu ma ko doon lim xam naa ne
dina fi def 4 heures de temps liñ fi réalisé ci ay projet maam dama koy résumer rek ba bëri na ndax bu ma yeboo ne Aliou bi mu gagné mairie beeg léegi 2022 ba 2025 loolu 3 ans et quelques mois la 3 ans et quelques mois mu réalisé lu fa xam ne nii lu mu fi réalisé bëri na mairie jaar Maabo defuñ ko fi. macha allah waaw ndax boo xoolee tey lu mu njëkk réalisé bi mu toogee ci mairie Maabo mooy mbaaru Daaru Salaam Wanaar. mbaaru Daaru Salaam Wanaar. mbaaru Daaru Salaam Wanaar moom la njëkk réalisé. bi mu toogee ci mairie mbaar mu mag mu xam ne nii adduna yëpp ñu ngi koy waxtaanee fu nekk ku ko dégg di nga ci kontaan mu génnaat foofu mu ne xaaral ma dem ba Caaxo Séeri. waaw dëkk Alaaji Baabu Saaxo muy sama nijaay. waaw maa ngi nuyu njabootam. mu def fa mbaar mu mel ni bi mu def Daaru Salaam Wanaar. bu mag ñu ne déedéet mu ne xaaral ma dem fi nga xam ne foofu leen tëral way dawdi yi moom Aliou de mu ne xaaral ma dem taxaw xool fi nga xam ne fa leen tëral way dawdi yi xam ne nawet bu jotee day sax ñax ba pare jur yi duñ am fu ñu lekkee ñu dem du fa dugg di lekk mu ne xaaral ma miiroo ko benn jur du fa dugg. de yàq di mbaa ñu yëkkati joggi seet ci di joggi ci bàmmeel bàmmeel yooyu. mu ne déedéet du ma yem foofu de mu ne damay continuer maa ngi fekkoon benn jumaa ju mag benn kilifa moo ko moom ñu naan ko Alaaji Modou Ka yàlla na yàlla yokk leeram mu dëkk biir Maabo. amiin yaa rabbal macha allah kilifa gu mag la woon Maabo mu dem daane jumaam ja defaraat ko ñu ne déedéet de mu dem daane tribune Maabo. mooy bi ci biir dëkk bi bi ci digg Maabo. waaw ndax gis naa na mu meloon bu njëkk ko def fi ne nii nag léegi na mu mel wax kay macha allah Aliou ñëw ne déedéet waaye du ma yem foofu de mu ne xale yi damaa bëgg élèves yi nga xam ne tey problème connexion la ñu am boo ma paree dama leen fay monter wifi boo xam ne ni incha allahu rabi boobaa xale yi bu ñu bëggee jàng wala ñu bëgg a connecté wu dañuy dem di mën a kii foofu di mën a kii bala koy monter incha allah atarkalla waaw ak yeneen yi nga xam ne ni ay miire armel yu bëri yu mu ci mën a lim ay kër jibi ay sanc njaaw barke kii wàllu courant nag wàllu courant bëri na moom it ba léegi wàllu courant lu ci Aliou fekkoon na ci commune bi 4 villages ñoo amoon courant te fi nii bu mu jum yóbbu na ci ay 20 nangam tarkal waaw 20 macha allah waaw parce que mën naa ci lim village yi bëri bismillah mën naa ci lim Jama Fara mën naa ci lim Dagabala mën naa ci lim Simbara mën naa ci lim Caaxo Séeri mën naa ci lim Barkeeji ñaari Barkeeji yi mën naa ci lim Kasaas mën naa ci lim comment dire Kasaas wax naa ko Kasaas wax nga ko noonu Maabo Kër Alaaji Baabu waaw Maabo Kër Alaaji Kër Matar ak yeneen dëkk bëri na bu macha ma yoroon allah liste bi danaa la limal dëkk yu mu kii li nga lim rek daanaka daa bokk si nga xam ne rëy na mais itam ba tey commune bi damay gis ñoom it ñuy jooytu ci lu bari ci wàllum ndox ndax wàllum ndox ban taxawaay ngeen ci taxawee ci forage yeeg yooyu ndax am na yoo xam ne ni defar na ko moom ba noppi wala mu ngi ci ba tey di dox loolu ba léegi mu ngi ci di dox am na 3 forages yoo xam ne nii fi may waxee yow bu kër ma demba boobu incha allah rabbi génn na dagga bala bosom génn na ba ñoom travaux yi ñu ngi ci woon sin ma damel moom it kii neen ko ba wane fi nga xam ne ni fa leen war a def forage bi incha allah ñett yooyu yëpp génn te mu ngi si yeneen yoo xam ne nii incha allah rabbi bu soobee yàlla yooyu day ñëw mat Kër Mademba de moom bu taxawee moom dana gën a neex ñëpp ndax nekk na dëkk boo xam ne ndox dafa tumuranke lool dëgg la ñooñu sonn neen ci ndox joytu neen ko fu ñu ko mën ta jooytoo waaye bi Aliou ñëwee daf ne leen balaa may bég dëgg seen ndox dina ñëw courant bi dina ñëw courant Kër Mademba kenn ku nekk xam na ne waaw moom macha allah waaw ndox mi nag essence waaye lépp mënul toogatoo rek ñëw maanaam dañuy def étape par étape lii bu ñëwee leneen ñëw lii ñëw leneen ñëw nu leen koy doxalee ba lépp ñëw incha allah rabbi te am nañ ci yaakaar gis nañu sax jamono école yi ouverture école yi ñi dégg na Aliou da cee am benn taxawaay boo xam ne ginnaaw bu mu tukkee ba ñibbisi Aliou ban taxawaay la taxawoon ci jamono boobu noonu ak itam yi nga xam ne dégg naa ne andi na ko yu mel ni bagage yu bari Aliou dafa voyage day def chaque année day wooteel école yi bitse bi muy wooteel école yi nag pour école français yi ñoo ko moom waaye mu ne non du ma dem bàyyi daara yi ndax doomu daara la mu yokk ci daara yi bu mu demee voyage yi bu ñëw bi muy ñëw mu jënd fourniture commune Maabo lépp ba yokk ci daara yi nga xam ne tey ñoo nekk ci commune bi yokk ci groupement yi maire de groupement yi mu yokkal leen ci sax ay mbana ay cin yi bëree bëri yoo xam ne nii waa commune bi ci jamono fourniture bi la indi wala ay cin xanaa ci sëgg tax de non pour loolu pour mbayeen yi tarkalla waaw loolu am na solo te doon na lu raar de yokkaat ci ne jeunes yi comme que ñu ngi ci seen période muy nawetaan yi mu ne xaaral ma yóbbaale leen ay mayo ki bal bi muy ñëw muy indi ay mayo yu bëri ak ay bal yu bëri yoo xam ne nii maanaam pour xale yi dina ci gis seen bopp waaw comme day dund sport moom sport moo ko indi fu mu nekk nii mu ne il faut moom it bu mag ñi kontaanee gune yi kontaan xale yi kontaan même jeunes yi tamit dinañ kontaan
kon su ma la doon laaj Aliou différence am ak maire yi fi jaaroon bu njëkk loo may tontu. lu ma lay tontu Baye Sall différence bi bëri na trop. ndax lan moo tax bëri na maire yi fi njëkkoon toog bu ma yóbboo ne seen tukki rombuloon Dakaru boo bayee ko Saalum ñëw Dakaru boo bayee ko Dakar dem Saalum Aliou nag fi ni nii yàlla dimbali na ko mu ngi voyager mu ngi dem ay uti ay partenariat di ko indi Maabo Aliou yóbbu na Maabo foo xam ne nii. tur bi kenn xamul woon Maabo Aliou yóbbu na ko fa man sax Aliou yóbbu na ko fa. damay dox ñu ma koy wax. waaw Aliou yóbbu na Maabo foo xam ne nii Maabo nekkul foon Aliou grâce loolu Aliou. bu doon Aliou bu ma yeboo ne mën naa ki ndax man mii di wax ak yow man Rijaal sama nijaay nekkoon na maire Maabo sama nijaay akkan nekkoon na maire Maabo waaye nag am na lu mu liggéeyoon Maabo waaye Aliou dafa ñëw mu ne leen yéen ñi dafa guleen noonu dara xaar leen ma ñëw laa la wax xoolal yor karawaasam xoolal di karawaase macha allah dañ koy ñaanal fan rek macha allah vraiment fu mu teg tànkam bi nii yàlla na ko yàlla lafal cat macha allah mu mel ni sax temps yi gisuma daa mel ne damaa gis na nekkul ci réew mi. waaw fan yii dafa génnoon voyage bu ndaw demoon na fi Russie ñëwagul xam naa ci biir semaine bi incha allah rabbi dina ñëw Russie la dem loo koy wax mën daal bi sëriñ sëriñ bi daal na waa Maabo yëpp kontaan rek tarkalla ñun daal lu ñu mënta kaa ñor Maabo nañ kontaan Maabo nañ avancé Maabo na gis boppam man damay gis biir Maabo mu mel ni damay dégg nit ñi wax ji dem gauche dem droite ci biir taxawaayu Aliou am ñoo xam ne ndax ma conseil yi ñu fay bàyyi wala ñi nga xam ne ñu ngi fay bàyyi seen waaru bi ñuy taxaw ba xam ne yooyu ci ak wax yi nga xam ne ñu ngi leen koy teg ni ngeen koy seere man daal li may wax rek maanaam boo nekkee si yoon bul gestu boo nekkee si yoon daal xam ne yoon bi nga jëm nii yoon bu baax bi la nekk ci rek bul gestu bul tànqam maanaam dóoral rek muy daanu nekk ci li nga nekk rek muy liggéey bi ndax dina am ko xam ne tey mu ngi biir Maabo mën naa wax ne xoolal bu mu xëyee ba léegi amul 100 francs am na ko xam ne mu ngi biir Maabo bu mu xëyee ba léegi laa lu mu yor ëpp na 500 000 ëpp na 1 million ndax liggéey lay def ak gëm ko ki nga xam ne dafay nekk di wax nag kooku da nga koy bàyyi ma wax kii liggéey nga bàyyi ko mu liggéey Aliou nag ci loolu la nekk moom day liggéey macha allah Maabo du ñëpp ñoo contre Aliou non dëgg la Maabo ñu bëgg Aliou ñoo ëpp ñu contre Aliou macha allah coow li moo fi nekk rek de waaw waaye am na ñoo xam ne léegi dañuy dugg ci ruq laa xoolal ne la maa ngi jot ay appel yoo xam ne fi may waxee yow nii barke alxuraan damay reetaan ma leen yéen ñëpp ay ñëw incha allah ku nekk fay génnee waaye may laaj Aliou nu mu def ak santé si biir commune am santé macha allah Baye Sall ba xam def na ci projet am wala ba léegi tamit ci wàllu santé bi Aliou lu mu ci réalisé macha allah Aliou bu mu toogee léegi santé bi maanaam bu arrière oon maanaam da koo yokk ba mu nekk 50 bu fekkoon santé mu ngi ci 10 wala 15 Aliou yóbbu na ko ba 50 wala 100 sax lay wax ndax bi muy ñëw Maabo benn hôpital moo nekkoon Maabo Aliou yokk na ci benn hôpital bu nekk Wanaar yokk na ambulance bu nekk Kumpal ñëwaat na inauguré poste de santé Jama Fara waaw Jama Fara ba instant bi may wax ak yow nii mu ngi taxawal benn poste de santé Makka Sakumba incha allah rabi sukkur Makka Sakumba wala sanc jaamal daal sukkur côté yooyu. man sax dégg naa fan yi discours am muy wax wàllu yoon wi nga xam ne dafa jëm aliya boobu noonu ay aliya Makka ba léegi tamit yoon boobu da koo ñor mooy yoon bu génnee Maabo dem Kasaas dem Makka Sakumba dem sanc jaamal dem fee Kappay Jaabel ba ci dëkk yooyu xam ne moom it dañuy xaw a sori commune Maabo te bokk ci diggante Kappay ak Maabo mën na bu matul 20 mën na 15. parce que jege na ko. waaw jege na ko dëkk yooyu itam dañuy soxla yoon boo xam ne dañuy mën a am possibilité pour ñëw Maabo waaw. temps yi nga xamante ni xam naa foofu la ñuy tëjee suñu première partie ndax jamono ji ñu toll yéen a ngi jëm ci campagne te ku ne élection yi moom jege ku nekk rek daa fekk bokkoo ci. waaw te élection yi mairie daanaka ñëw na te itam jot na itam ngeen ne ci yëngatu yi adversaire yi mel na ni bari na. adversaire yi njëkk yi nag dafa nekkoon wàllu député fu ne la adversaire di jógee fu ne la nit di jëlee mais yii ngeen am moom mooy yi nga xam ne fi ngeen toog leen soxla waaw yéen nag bu njëkkoon adversaire yi député yi da ngeen soxla woon dem mais bi fi ngeen toog la gaa yi soxla léegi ndax yéen a ngi koy waaj ak ni ngeen ko pare. waaw coow li bari na nag. coow li bari na Baye Sall dañuy sant yàlla bu baax rek di julli si sang bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li may wax siège bi ñu ko soxla bari na. waaye képp ko xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na ne maanaam siège Maabo bi di nga ci toog ala kulli haal di nga ci toog ñi xaar bëri na waaye ñi xaar ñoo ñëpp dañ leen di wax na leen ñi toog ñi xaar ñi may ñi ndaxte li ñu war a liggéey noppeegul dañoo war a liggéey Maabo ba xoolal
Maabo melukaan woo xam ne ku fa dugg rek di nga xam ne laa Maabo monsieur le maire Aliou Tyson liggéey na ko macha allah te loolu si yoon boobu leen nekk candidat yi nag man ñoo xam ne nu ma leen di jàppee ay bojo yi nan leen bàyyi noonu ay bojo leen xam nga booy bi nga xam ne nii tey xamul fenn Maabo Dakar la xam ak ki nga xam ne tey maanaam dafa wër kuuru kaara wi ñëw toog mën a dugg fu nekk kooku du bokk ak kenn xam nga Baye Ridial mi nga xam ne laa la fi ni boo ne 14 régions yi Sénégal 14 régions yëpp wër na ko dugg na fu nekk te boo ko waxee Baye Ridial laa ñëwal SEM2 moom xamul SEM2 te xam nga kooku moom beneen affaire la bu ngeen duggee ci wàllu dox moom ak tumaranke da lay fàtt yàlla bi ndax yéen waay Maabo damay gis seen taxawaay yéen commune Aliou ndax yéen Pastef ngeen wala déet te dama gis Pastefu Maabo bi mu mel ni yéen ñoo doon seen adversaire loolu dama ciy kontaan trop Pastef Maabo moom Pastef Maabo ngi noonu rek Pastef Maabo moom bàyyi adversaire daa mel ni booy xool Pastef Maabo man dama leen wax ne maanaam matuñu anniversaire xam nga lan moo tax ma wax loolu Pastef Maabo nekkul Pastef bu xam ni Pastef bu kilifa gi bëgg la déedéet Pastef dafa war a maanaam ñu bokk Pastef nekk patriote gëm suñu bopp bëgg suñu réew kantaan nag ñi nekk Pastef boo xam ne maanaam dañuy xaajoo di xuloo non kenn ku ci nekk ci man ñi ma gis Pastef Maabo maanaam dañuy seen intérêt bopp intérêt personnel doxun pour intérêt askan bi intérêt personnel loolu du Pastef kilifa gi lu mu woote maanaam Pastef ñu bokk benn ndey bokk benn baay man sax gisoon naa Aliou wane benn carte nee na moom Aliou maanaam xam nga am na si la xam ni wax dafa baaxul Aliou ba muy nekk Pastef bëri na boo yoo xam ne ñu ngi ci touché nekkul ñu Pastef de te lii lu mu xam Pastef wala lu mu am Pastef am na boo yoo xam ne ñu ngi tarara yi si département waxuma commune Maabo de département Birkelane bi amuñu ko sax waaw parce que Aliou fi mu toll nii adversaire yi lu mu gàtt dina toll ci 10 wala ñu jege ko de xanaa bëri na est-ce que bul ko ndax xam naa ne commune Maabo li ko soxla daa mel ni dafa bëri waaye li may wax gars yi rek maanaam ñi ko soxla bëri nen waaye nan dem defi ni Aliou def ñu dem commune Maabo Aliou wax taxul mu gañe ko de Aliou lan moo tax mu gañe commune Maabo dafa liggéey démb tey soo ko ñëw dafa liggéey ci biir mbokkam yi jàppale ay mbokkam doon def social ba pare nekkuloon maire Maabo nekkuloon sax adjoint maire boobu sax ba muy def lu baax sax xamu noonu ñun Aliou dina nekk adjoint maire bay nekk maire yàgg naa xam Aliou Tyson man yàgg naa koo xam te gisuma xaw ma koy Aliou man ak Aliou yàgg naa dégg kon Aliou Tyson te gisuma koy Aliou man ak Aliou 2012 leen commencé ànd man li ma xam ci Aliou Tyson man Baye Ridial li ma xam ci moom amul mbindeef bu ko xam ci Aliou Tyson li may wax ne waxewu ma ko pour maanaam nit ñi non damay wax ne maanaam xam naa ko ndax moo ma jégaloo boppam xale bu ndaw la man rakkaatam caatu yaayam laa maa set waaye dan naan xale bu loxom setee mën na bokk ak ay ku ne mën na nekk ku ne sax waa kay xam naa loolu moo ko boole ak man waaye vraiment Aliou nekk na sama grand frère boo xam ne ni nekkaat sama xarit boo xam ne dama sës si moom rek lu mu nekk maa nga ca lu mu nekkul nekkuma ca lu mu bëgg tim moom laa bëgg lu mu bañ moom laa bañ ba ci doomi wanaar yëpp ndax nag man moom dama bëgg nit ku dëkk wanaar du ma ko caaxaanee kon daal yéen su ma leen déggee élection yi jub ne moom seen xel dal na seen taxawaay tim daa mel ni dëgër na sant yàlla rek la ñuy def Baye Sall bu baax a baax comme ñu egseegul ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu fekkee ko ak jàmm tal ko dem si jàmm ñibbisiyaat si jàmm rek loolu rek la ñuy ñaan yàlla mais pare ngeen ko partout waaw mën nañuy wax ne paregun waaye xam nga mbir moom da ngay séntu di waajaale ndànk waaye boo ne pare nga ne fekk nga ne sa lépp noppi fekk lépp noppeegul nan waajaale rek yàlla baax na ci mentalement waaw ñu ngi ci ndànk daal Baye Sall voilà mu mel ni sëñ Ridial xam naa dafa am question boo xam ne man ci wàllu santé dama ko fàtte mais man la intéressé muy Daaru Salaam Wanaar ndax ñoom dañoo tabax benn case santé ba pare te gisuñu médecin gisuñu kenn ku leen taxawul ci taxawaay boobu waaw loolu yaakaar ci Aliou loolu te ñu jege loolu incha allahu rabbi Daaru Salaam Wanaar liggéeyu monsieur le maire Aliou Tyson Daaru Salaam Wanaar du ci des ginnaaw ndax jamono campagne yi gis naa ko ñëw ñett xawma ñaar ñu présenté na ñoom dinañ ci def effort te ba tey nii yaakaar naa élection député yi ba mu jàlleeg léegi mu ngi bëgg a yàgg te gisuma fa benn effort xam nga élection bu ñëwee kenn ku ci nekk da ngay téye sa micro rek di wax di dem di doon waaye ki nga xam ne tey da nga dëkk ak moom muy def ngay gis ko moom bul sonn sax xanaa ku lim day def te Daaru Salaam Wanaar seen poste de santé bopp incha allahu rabbi monsieur le maire foofu mu taxaw ci mënul ci ñàkk taxaw ndax lan moo tax ma wax loolu dëkk ku tedd la dëkku ñu tedd ñoo fa dëkk ñu nekkaat ay dëkkandoor ñun ak ñoom ñu jegeante trop ba pare di doxlante di waxlante mu wér sax
loolu ni kon xam nga lu Aliou bu defee wanaar benn dina def Daara Wanaar benn wala mu def fa ñaar ndaxte dañ naan Aliou Daara Wanaar la gën a focus du loolu de moom ay maamam nun melantoon ak ay baayam loolu la ñëw moom it gën ko wane loolu la topp waaye Aliou fu mu def wanaar benn incha allah rabbi dina ko def Daara Wanaar te am naa yaakaar ne Daara Wanaar lañ njëkk def sax ci wanaar macha allah loolu mooy ngëm-ngëmam waaw tarkaala loolu moom bu ko defee dinaa ci sawar te itam xam naa ak keneen ak ku mu mooy ndax booy xool Daara Wanaar la fay yeewoo ci doomu aadama danoo bari loolu te bu ñu amee problème pour ñu faju bu guddee day nekk problème boo xam ne day yéeme loolu rawatina jafe jamono yi ñu toll bu dee jamono nawet la surtout sax te Daara Wanaar la fay yeewoo bari na macha allah kar macha allah waaye nag bu nu génnee ci loolu xam naa dañuy dugg ci kaddu yi nga xam ne fi la ñuy tëjee suñu kaddu waaye mu dugg ci wàllu yi nga xam ne mooy wàllu commune bi ci wàllu yi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen ne ci commune bi di liggéey gis naa itam benn liggéey boo xam ne defoon ngeen ko daaw ci noor bi waaye nag dañoo nekk ci jeexalu saison wu mbay léegi may laaj maanaam nan ngeen waajalee saison wu mbay bi taxawaay bi ak nan ngeen yombalee commerçant yi ñëw ci biir commune bi di liggéey. loolu maa ngi ci doon waxtaan ak monsieur le maire balaa mi dem régie rek ci wàllu mbay mi ak prix bi ak ci wàllu mbay mi commerçant yi nga xam ne war nañoo ñëw jënd bi gerte gi mu waxtaan ceeg sous-préfet waxtaan ceeg préfet ñoomu neen comme ñoom ñooy suñu kilifa loolu boobaa dina gën a yombal maanaam saalum yi seen mbay mi ak lu nga xam ne tey ñoo dëkkee commune Maabo ci wàllu gerte gi ak dugub beeg mboq mi la ca aju beneen bitim bu ñu fàtte càmm gi jamono ji Saalum métti na ci wàllu càmm gi ak baykat yi période bi ñu toll nii surtout sax waaw ci période bi ñu toll nii ñu ngi ci diggante deq yi ci diggante naaf bàcc yi ñu ngi dégg ay ji yu bëree bëri ci biir Saalum ak fruit Saalum loolu dañu ñaan yàlla rek mu yem fi di ñaan yàlla tamit maanaam bépp foo xam ne nii nit mu ngi fa nga yor jur wala nga ñàkk yor jur nga yor jàtte ñu maanaam ñu bàyyante xel xam ne maanaam kenn mënul dem bàyyi sa morom loolu ñu ngi koy ñaan askanu Sénégal yëpp rawatina ñun ñu dëkkee Saalum waaw. macha allah waaye tamit lu mel ni seen luuma Maabo fi mu nekkoon nekkatu fa ndax fi mu nekkoon dañ noon daa xat te nawet bi bu jotee gerte yi dañuy bari bagage ci bari wàllu syndicat yi yëpp wàccandoo ndax programme ngeen loolu ba xam ne maanaam marché bi ku fi ñëw rek la nga soxla di nga dem fekk ko fa nga ko war a fekk. macha allah marché bi kay moom Baye Sall foofu dinaa ci sawar a tontu trop fi ñu ko yóbbu fi ne nii macha allah am na espace te secteur bu nekk rek maanaam ak la fa war a nekk bu dee wàllu syndicat bi am na place am bu dee wàllu jaaykatu yére yi am na place am bu dee wàllu maanaam ñuy jaay ndugg meeg la jumi am na place am bu dee wàllu buuse yi am na place am bu dee ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu feeraay yi sax am na place am ba ci dara lu fas dara lu nag dara lu mbaam yooyu yëpp benn bu ci nekk am na place am ba ci dara lu xar yeeg dara lu bëy loolu yëpp maanaam espace la boo xam ne ni bu yaatoo yaatu boo xam ne ni monsieur le maire ba mu ko yóbboo foofu ñëpp ci gis seen bopp ñëpp ci kontaan. maanaam première bi métti woon na am na ñoo xam ne ñu ngi doon wax naan fii baaxul fii nangam waaye xamuñu woon waaye bi ñu demee ba gis ne marché bi placé na nit ñaa ngi commencé ñëw dañ wax ne fii alhamdulilah ndaxte biir Maabo dafa xatoon. ndax pare ngeen pour tabax ko def fa ay cantines yoo xam ne incha allahu rabbi loolu ñu ngi ci projet yooyu ñu ngi ci te incha allahu rabbi loolu yëpp laa lay wax dina mat bu soobee yàlla. lépp da ngeen koy def ay cantines. lépp dina nekk ay cantines ndaxte mënul tëb rek nekk ay cantines waaye comme ñu ngi ci commencement bi comme ay mbaar la nii dinañ dem balaa ba def ko ay cantines yoo xam ne maanaam maire bi dinañ ci am seen wàllu ñeenti am ci seen wàllu incha allahu rabbi. kon su ma la déggee fi ngeen toll nii yan projet ngeen dëgmal yoo xam ne jëm na ci askan wi comme ni ngeen leeralee projet yi nga xam ne daan ngeen koo pare ak yi ngeen gañoo pare yi ngeen dëgmal fa la ñuy tëjee yu ñu dënmal jamono yi ñu toll Baye Sall bëri na macha allah ndax li ñu bëgg ci suñu àdduna maanaam commune Maabo 46 villages yëpp bu benn dëkk ñàkk courant 46 villages yëpp bu benn dëkk ñàkk poste de santé 46 villages yëpp na dëkk yëpp am ndox 46 villages yëpp na jàmm am loolu bu ñu ko amee ñun deseetuñ dara dëgg la loolu daal bu ñu ko amee deseetuñ dara ñu doon benn bàyyi xiiroo bàyyi ŋaayoo xam ne ñun ñoo bokk li ñu bokk te kenn mënu ko xaajoo ndax man bu ma duggee Saalum maa ngi Dakar su ma duggee Saalum bu ma xëyee Wanaar bu ma sangoo ba set sama moto laay war dem Maabo lay foyee loolu wér na di turbale ruq bu nekk lay dugg waaw bu 14 heures jotee may leen du ma añ seen añ damay ñibbi Wanaar Wanaar añ ba suur bu ngoon jotee ma dem naani Maabo ataaya fa lay nekk bu 22 heures ma ñibbi si xam nga ne kon lu ñu seq ñun dafa bëri man ndax sama yaay Maabo la dëkk ni kon tey Maabo man mën naa fa am lu nekk kenn ëppaliwul la kenn ëppaliwul ma fa moo tax lu ma neex lay wax biir Maabo bu ma duggee Maabo lu ma neex lay wax waaw maa ngi nuyu caaxo yi fa nekk sama nijaay ñoom ñëpp maa leen di ziar waaw di ziare sama doomu nijaay ñoom it ñu baax leen ñu tedd leen macha allah xam naa sa kaddu gu mujj ñu fa la ñuy tëjee sa kaddu gu mujj sama kaddu gu mujj daal Baye Sall dama lay gërëm yow di la sant
di ñaan yàlla Akassa TV bii yàlla yëkkati ko ba ca kaw a kaw amiin ba yaa mu rabbal doon télé bu mag a mag àdduna yëpp di ko seetaan amiin yaa rabbal waaye damay retourner at dem ba Saloum nuyu waa Saloum wanaar gi ma dëkk waaye teg ci 46 villages yi nga xam ne ñoo nekk commune Maabo macha allah xam ne 46 villages yëpp bu ma yeboone tey groupe Aliou Tyson bi man maa nekk seen président ndeysaan man mu xeebu mi maa nekk seen président waaye kenn ku ci nekk maa ngi waxtaan ak yow ci dëkk ba nga nekk maanaam nan la ñuy def ba doon benn te Aliou loolu firndeel na ko tey man ñu ma xamuloon tey Aliou fexe na ba ma xam leen ci 46 villages yi macha allah donte amoon naa fa xam-xam waaye Aliou dafa ñëw yokk ko ba pare di boole nit ñi maanaam ñu doon benn macha allah mu ne kaay leen ngeen ñi doon benn kaay leen ñu jàppalante kaay leen ñu liggéey kaay leen ñu àndandoor di xàccandoor di dóorandoor loolu Aliou moo ñu ko indil macha allah Aliou mu ne kaay leen yéen ñi nga xam ne ay góor ak jigéen ngeen kenn ku ci nekk ñoo leen ñu bokk def lu ñuy def ba pare ni jàppalante ci côté yëpp te loolu waaw te loolu yëpp Aliou moo ñu ko gis naa fa ku nekk fi ne nii nag te loo ci xamul commune ba amuloon ay ndaw yu fa doon liggéey commune maa ba ñaari nit ñoo fa doon liggéey ñetti nit waaye fi ne Aliou indi na ay yeneen jeunes yoo xam ne ñu ngi foofu di fay ko salaire macha allah gis naa ci ay boy yu ay boy yoo xam ne ni macha allah yoo xam ne mooy boo duggee Simbara am na fa boo duggee Jama Faar am na fa boo duggee Kasaas am na fa waaw boo duggee Wanaar am na fa ak yeneen dëkk macha allah loolu taw sax loolu yokkute la waaw te ñu ngi ñaan yàlla loolu yokku ñu ngi ñaan yàlla te bu demee Russie ba ñëw comme mu ngi Russie bu demee Russie ba ñëw bu ñëwee mu fexe am ñeneen ña xam ne nii da leen di yóbbu États-Unis wala mu yóbbu leen Espagne wala Italie loolu ñu ngi koy ñaan yàlla waaw loolu yëpp ci mën na nekk waaye ñu ngi ñaan yéen ñi nga xam ni tey yéen doon def ay interview fu mel ni bi ma la nuyu kii sa collègue bi te mu dëkk woon damay faat Anta Cissé Anta Cissé maa ngi koy nuyu Anta Cissé borom leeru TV waaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar waaw di nuyuwaale di jëccoo ñoom ñaar ñoo bokkoon combat bi ñoom it ak yow mi Baye Sall vraiment sonnoon ngeen ci dama naa Aliou moom bu ñu soxla woon tey nañuy Wanaar ngeen leen bëgg ngeen ñëw tey duñ fanaan Dakar ndax daf ñuy koy ji bu ñu bu ngeen doxee ngeen ñëw Wanaar dañuy dox dem bu ngeen reer du ñuy reer ndax lan moo tax ñun amuñu benn acteur bu mel ni Aliou suñu commune amuñu benn acteur bu mel ni Aliou rek leen gis Aliou rek si leen moom leen focus nag Aliou rek leen gëm bëgguñu man de Aliou rek laa bëgg loolu mooy yoon barki alquran sama TikTok sama lépp sama WhatsApp ak sama statique lépp Aliou macha allah waaw ndax nag mënuma gis daal ku mel ni Aliou macha allah loolu nag dañ koy ñaanal yàlla mu gën a yokku yàlla def ko bëgguma sax mu nekk député damaa bëgg mu nekk ministère yàlla doon président yàlla na doon président Aliou sax mën naa doon sax lu raw président macha allah ndax xol bi moo set tabe na yaatu na baax na te bëgg na ndam waaw ndeysaan macha allah jërëjëf sëñ Rijal ok ñoo ngi woon fii seen mu mag bi di Akassa TV BM télé ci poste nga doon boss boole ko di nos ñi nekk diwaanu Daaru Salaam Wanaar commune Mabo département Birkelane région de Kaffrine waaye ba tey itam ñu ànd koog yéen ci liggéey bi nga xam ne mooy président sëñ Khadim ak sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax Daaru Salaam Wanaar sëñ Basirou Mbow Serigne Saliou Seck sëñ Souleymane Dieng yéen ñëpp góor yàlla yi képp koo xam ne yaa ngi liggéey Akassa TV BM rek ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal tawfeex gu ànd tey si tey ñoo ngi woon fii Ndakaaru toog ak Baye Rijal ñu doon def émission bu am solo boo xam ne nii tuddee ko Keppaaru Saloum nag lu ne nga ci te lu ne xaj na ci fu mu nekk rek kon ñëpp nga ci kon yàlla nañu yàlla defal jàmm ma ñu fekk ak tal jërë ngeen jëf